corruption de la jeunesse keroog wax naa ci de façon ramassée mais en français dama ko bëgg a faram-fàcce ci lu ndaw pour ñi nga xam ne ci suba ba léegi ñi ngi may laaj ñi ngi may message ma tasal leen ko ba nga xam ne menuisier beeg mécanicien ba ku jàngul droit sax dina mën a xam lan mooy tax ñuy wax corruption de la jeunesse. gars yi ñi daanu dina bari de gis nga infraction bii ñu jël nii corruption de la jeunesse ñi wadd dina bari parce que corruption de la jeunesse niñ ko mën a faram-fàccelee tey jii képp koo xam ne majeur nga mën di séq xale boo xam ne amagul 21 ans ci par exemple nga teg ko ci dayo bi nga am rang social bi nga am statut social bi nga am wala position sociale bi nga am c'est-à-dire li ngay incarné ba tax kooku nga koy séqal loo bëgg ci moom doo ko ñàkk soo ko doxaanee mu nangu soo bëggee séq ak moom mënu ko bañ. damay joxe benn exemple mi ngi mel ne tey jii professeur tey buy génn ak élève am xam nga am na élèves yoo xam ne prof math bi wala prof philo bi wala prof français bi moo may doxaan sag la ci ñoom ba tax tey prof bi si boppam day xam ne sax kii bu ko doxaanee du bañ te lu mu bëgg ci moom mën na ko am mu def ko objet boo xam ne heure bu ko soxlaa ànd ak moom dem du ko forcer du ko dóor du ko menacer mais lu mu soxla ci moom am ko loolu kooku mën nañ ko topp pour corruption de la jeunesse. sëriñ bi nga xam ne sax am na taalibeem boo xam ne du si gi xool ko mu nopp ko doxaan ko mu nangu muy nekk ak moom heure bu ko soxlaa bu paree ñaanal ko mu dem mën nañ ko topp pour corruption de la jeunesse. tey dem na ba nga xam ne tey un chef d'entreprise boo xam ne sax am na secrétaire bu amagul 21 ans muy ànd ak moom xam na ni bu ko doxaanee du bañ ndax xale bi xëy na mën na xalaat ne xëy na su ma bañee sama patron du kontaan ci man wala mën na sax tax ma ñàkk sama liggéey ba tax lu mu bëgg mën naa koy defal heure bu ma soxlaa y a pas de souci donte du ma forcer du ma menacer kooku mën nañ ko topp pour corruption de la jeunesse. gars yi foog leen seen bopp article bi yàgg na fi de mais comme jël nañ ko ñii daanu dina bari lool sax. kon ci gàttal corruption de la jeunesse dañ ne ki nga xam ne am na position bu tax ki muy waxal lu mu bëgg ci moom am ko fu mu ko soxla mu fekk ko fa lu mu ko bëgg a defloo def ko te coow du jib loolu la ñuy wax corruption de la jeunesse si nag nit koo xam ne amagul 21 ans loolu la ñuy wax corruption de la jeunesse.